ayca salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ñu suivre di ñu seetaan macha allah seen télévision bi nga xam ne moo di Ndam TV la télévision de la victoire mbégte ak contentement la ñuy amaat macha allah dalal leen waaye tamit dalal suñu bopp fi nga xam ne moo di Tivaouane tey boo leen gisee sama ginnaaw macha allah xam ne ñoo ngi Tivaouane mais Tivaouane fan Tivaouane ci kan Tivaouane ci ñan Tivaouane fan ñoo ngi ci Tivaouane fi nga xam ne moo di xabru kan xabru maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waaye fekk fi ñan mooy les moustachidines et les moustachidaat war a waxtaan ak ñoom ci góor gi macha allah lu waral tey seen cofeel ci góor gi lu waral tey macha allah lu taalibe Cheikh wax nga ne moustachid lu moustachid wax ne maam Cheikh mais aussi ne sëñ Moustapha Sy Al Maktoum macha allah ñu daje góor gi nga xam ne góor gu sell gi ñu gis ko fii cofeel tàbbi ci moom ñu gis ne war na mën a xalaat xel li jëmale ci nga xam ne moo di góor gi sëñ bi ñu ngi leen nuyu loo jox sa wàccuwaay di la wax nga présenté wu wax ñu yaay kan ak fan nga jógee. waa kay maa ngi leen sant waa Ndam TV di leen ñaanal ndam man maa ngi tudd Khalifa Ababacar Seck jógee Dakar ñëw fii ci gàmmu gi di siyaar si nag su góor gu tedd gi ni nga ko waxee Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nga xam ni boo gisee fii ñu ko beru nii bokk na ci li mu doon ñaan yàlla mooy bu kenn rang bi moo jëm ci sëñ Babacar bii moo jëm ci sëñ Cheikh moo tax bu muy dund xattalul kenn bu faatoo xattalul kenn ñëw beru ci ab xam moo tax ñu am ci fer ci moom ñëw di ko siyaare te it muy suñu sëriñ jox ñu werd bi nag. macha allah sëñ Cheikh tey lan nga ñu mën a wax ci moom. waaw sëriñ Cheikh day lépp li Alaaji Mbay dafa waxoon ni ci bi muy tegg sëñ Babacar dafa ne lépp lu ñuy nawee ko baax fekk na bay jéggi fukkam Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy li ñu mën a wax ci moom bari na waaye li gën a am solo ci moom mooy ak niteem ak bëgg ko nite loolu moom bi muy tegg turandoom daf ko ni fa ilayka yabna Mahamadi naadaani chemun tahaqiqu jawhar insani mu ni Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy li ma neex ci yow mooy ku la jegee nite mais Seyd Cheikh li ko gënoon yitteel mooy nit ku nite moom loolu rek la bëgg nit ku nite xam boppam ba kenn du la foyee kooku ma Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum ki nga xam ne tey jii mën nañ jàpp ne mooy responsable moral di sëñ Moustapha Sy ñëw wuutu ki nga xam ne moo di góor gi moom lan nga gis ci moom tey jii ak ndaw ñi niñ ko songee. waaw mooy dafa taxawaayu fay waajuram ndax Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy noonu la taxawoon sëriñ Babacar Sy kon sëriñ Moussa bu taxawoon sëriñ Cheikh dafa fay delloo batt bi ci ndaale moom it incha allah yàlla na ko jox njaboot gu ko taxawu ndax taxawu na waajuram yar na ndaw ñi ñëpp am cofeel ci moom ndax yoon bu baax bi mu leen jaarale fi ndaw ñi jëmoon ak fi mu leen wëlbati jëme leen wuute na lool kon nag ñu ngi koy sant ko ñaanal fan wu gudd ak wér di leen ñaanal Ndam TV. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. yaa ngi jëm si ki nga xam ne moo di góor gi maam Cheikh yaay nga nekk mag macha allah naaj bi xaw a tàng mais mu jagal la nga ñëw ran ñëpp dugg ziar góor gi lan nga yëg ba nga taxawee. ziar suñu maam bi tedd ji rek te ñaanal yàlla wàccuwaayam yaatal wàccuwaayam si barke maam Babacar Sy yàlla defal ko fa xéewal defal ñu xéewal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga bàyyee ko ba fan. fan nga bàyyee ko. maa ngi bàyyi ko ba Louga. waaw Louga laa bàyyi ko nii di siyaare ndax rek di siyaare sunu maam waaw di ko ñaanal yàlla wàccuwaayam barke ñëw fii ñu gis leen tey ji macha allah ngeen ñëw ran ngir ziar ki nga xam ne moo di góor ñi dafa mel ni macha allah cofeel dañ naan du dañ bu fiy nekk ak bu fi dul nekk waaye saa ren wa baati nañ cofeel du dañ cofeel boobu waral tax yéen ngeen ñëw. ñun de moom wax dëgg yàlla liñ tax a ñëw fii mooy fonk Serigne Moustapha Sy fonk maam Cheikh mi nga xam ne mooy waajuram ndax amuñu ku dul moom moo ñu jëlee ci lëndëm yóbbu ñu ci ak leer te góor gi tëdd fii bi mooy borom nax nu awlaadu tijaani min ubu waatil maani wala naa min hu nasibun fawqa xaayaatil amaani kontaan nañ li ñu tax a kontaan mooy lan ñun ndawi jamono ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw fii nekk fii ñun am nañ ci maam Cheikh loo nga xam ne seeni ñiñ fi jiitu woon amuñu ko te liñ ko may mooy sunu kilifa Serigne Moustapha Sy kooku mooy sayidi saadaati ixwatina an xasta jiilan minal halkande wata farhonin an batta hilman hajiban min makaminina li tan fahal xalqa xaqan duna xusraanin kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen siyaare di ñaan yàlla yal nañu yàlla dekkali ca keppaaru maam Serigne Babacar Sy ga ak maam Cheikh Tidiane Sy yal nañ cee yàlla dekkal bolam tatawaaraadal afraadu fii ak naa fihi saxafan bihi wa bi ma ba daali raqi bihi kooku yal nañu yàlla dekkale ci kàppaaram salaamaaleykum. waaleykum salaam macha allah am na macha allah xam-xam bi nga xam ne ball na ci soxna macha allah lii ballee na ci dënnu soxna kon xel dal na
ndax gëm neen ne macha allah ki nga xam ne moo di góor gi tëdd fii ak ki nga xam ne mooy responsable moral di sëñ Moustapha Sy am na lu mu def ci ñi nga xam ne moo di taalibe jigéen nag comme góor macha allah macha allah. ayca ñu nekk faak ak yi xale macha allah xale yi nga xam ne gis nañ ne ay t-shirt capitaine des cœurs la ñu sol loolu ça veut tout dire ku nekk capitaine di nga xam ne moo di maam Cheikh macha allah nekk doom wala nekk leer ci ki nga xam ne moo di sëñ Moustapha Sy nekk responsable moral xale yi bëgg ko sopp ko ba def ay t-shirt macha allah def capitaine de cœur xale yi lan ngeen gis ci ki nga xam ne moo di maam Cheikh ñu tuddee ko capitaine yéen ngeen dolli ci capitaine des cœurs lan moo waral capitaine des cœurs. capitaine des cœurs bi du leen dañ koo bëgg suñu xol te teg si dañoo lim ñu jàngal moo ëpp dañoo dugal xam-xam boo xamante ne kenn defu ko suñu comme li ñu papaam doon jàngal lu raw loolu la ñoo andil ñu ko. comme papaam li mu doon jàngal lu raw loolu waaye bu weesoo njàng bi dafa mel ni am na benn cofeel bi nga xam ne dem na maanaam ci doxalinam. waaw moom ñun ñoo ko bëggal suñu bopp capitaine ñun ñoo ko tàmmal suñu bopp bëggal ko suñu bopp. macha allah yow macha allah nga def say verre nekk def sa benn maanaam musóor bu rafet macha allah yow da nga ñëwoon siyaare góor gi. waaw dañoo ñëwoon siyaare ji waaw xam nga dañuy soog a egg si ñu xaar ñu doxantu bi si xabru maam Cheikh ñu siyaare. ñaan nga sa soxla. waaw. loo ñaan. man lu bëri sàmm ñu suñu kilifa Seydi Mouhamadou Moustapha Sy lu mu bëgg moo xam yàlla na ko te mu gudd fan ànd wér gu yaram te mu yàgg fi ñu bàyyi ñu fugg si kanam. yow da ngay jàng. waaw élève nga. waaw ban classe. troisième. kan ngay def BFEM. waaw. waa ñaan nga sa soxla. waaw. yàlla nga ko am si jàmm ak salaam. amiin incha allah ci barke góor gi tëdd. amiin incha allah. ay foo leen jógee sax. Joal Fadiouth. waa Joal lañ macha allah. waaw. ñu waa Joal bu baax. incha allah. góor gi ñu gis la nga taxaw ci bunt bi macha allah am na lu muy symboliser parce que góor gi fi tëdd am na lu bëri li nga xam ne macha allah def na ko ci mag ñi def ko ci ndaw ñi waral tey fu mu tëdd nii xale yi di ko fa fekk mag ñi di ko fa fekk tey lan moo waral sa teewaay fii nii. teewaay bi de mooy sopp sëñ Babacar Sy rek ak gàmmu gi baaxaay bi mu baax ak sopp bi nga sopp ak sopp sëñ Babacar Sy moo ñu fi indi. ñu ngi jógee ba Gassane sa gannaaw Touba moom rek moo ñu fi indi bëgg bëgg sëñ Babacar Sy moo ñu fi indi yàlla na ko yàlla fayal aw yiwam sëñ Cheikh tim wax dëgg yàlla noonu lañ ko bëggee moo tax ñëw fii ci bunt bi di siyaare rek moo ñu indi waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. macha allah sëñ Cheikh lan nga ñu mën a wax ci moom. sëñ Cheikh mbaax rek ndax moom da daan jàngale. daan jàngale lu bëri waxam yëpp boo ko déggee jàngale la moom daal wax si moom lottu na lool lottu nañ si trop sant naa la gërëm naa la. nga ñëw di ko siyaar ban yëg-yëg nga am. kontaan ak bëgg kii yal na ko yàlla fayal al maxtoom dañ koy bàyyi ak sunu borom yal na yàlla yokk leeram ak mbokkam yu baax ñu fi bokk tëdd si barka yonent bi kontaan bëgg man sama xol dafa sedd bi ma génnee li ma doon yëg si diisaay dafa woyof yal na ko yàlla defal mbaax si biir bàmmeel si barka yonent bi kontaan naa si yéen gàmmu gi moom tubaarkàlla ñëpp a bëgg nañu kontaan nañu si barka Seydina Muhammad yéen ñi yor affaire yi tam yal na leen yàlla yokk ay xéewal si barka yonent bi barke seen liggéey si barka Seydina Muhammad. ayca muy ndaw ñi di mag ñi macha allah ñëpp ci am wàll waral xale bi taxaw fii mën naa ne xale la ci jëmm waaye xam naa ne ci biir du xale jëwriñ macha allah tey lan moo waral sa teewaay fii. parce que damaa ñëwoon ziyaare si xabru Sëñ Cheikh bi moo tax ma ñëwoon tey na Sëñ Cheikh dañ kaa bëgg bu lool bëgg ko lool moo tax ñu ñëw tey fii mu tëdd ñu ziyaare ko. lan moo tax nga bëgg ko. parce que moom daa bëggoon ndaw ñi looloo tax ñu bëgg ko daa bëggoon ndaw ñi. loolu kon ndaw yi ñëw nga jógee ba fan. man jógee naa fii ba ay Thiès pour ñëw si village pour ñëw ziyaare. waaw macha allah moom ñu gis ko mu sol benn t-shirt boo xam ne ñu ngi ci def Serigne Babacar mu def ci Abouna Aboubacrin macha allah mu wane maanaam nataalu taalibe macha allah sëñ bi ñu ngi lay ziar di la nuyu doo jox sa wàccuwaay di la ñaan nga wax ñu sa tur ak sa sant ak foo bàyyeekoo. day daloo ziar bu wér a wér maa ngi tudd Mansour bàyyeekoo Grand Yoff fas yéene ñëw ci guddi gi
di ñaanal nag ñi fi ñëw ñëpp ñu ñëwagul ma leen di ñaanal yàlla nañu egsi ci jàmm di ñaanal tamit mag yu baax yi fi tëdd yàlla na leen yàlla nañu yàlla taas seen barke waaw. macha allah yow nga fas yéene ñëw tey ngir guddi gi mais ñu gis la ci bëccëg bi nga ñëw fi nga xam ne tey jii nii moo di xabru maam Cheikh lan moo waral sa teewaay tey jii. waaw mooy sunu maam de sunu kilifa ak doomam sëñ Moustapha Sy lu mu dund doyul dundam amal nañ njëriñ nga ñaanal yàlla ñun si ay diggalam rek la ñuy wooyee ndax lu ñu diggal jëfee nañ ko te ñu ngi siy gis njëriñ lu ñu tere tamit bàyyi nañ ko si la ñuy dox fas yéene ñëw fii sunu maam ñaan sunu soxla saa ñu fi ñëwee ñaan sunu soxla yàlla sotti lépp man nag yàgg naa ko gis su ma nee yàgg naa ko gis dégg-dégg la laaj chaque àjjuma dama ko daan gis sëñ Cheikh ndax moo ne woon këram bu nekk relais man boor boobu laay liggéey chaque àjjuma fa laay jullee te saa yi mu jullee ñëw naa toog si buntu kër gi si xeeram boobu ne woon ku ma gisul ku fi ñëw ñaan fi soxlam yàlla nangul ko te man gis naa loolu saa yi mu jullee àjjuma fa laay ñëw toog ñaan fa sama soxla étudiant yeeg étudiante yeeg ñëpp chaque jour fa la ñu toog ñaan fa seen soxla te yàlla lay sotti lépp. boobu fan la féete comme ça gars yi ñuy seetaan xam ko mën a dem foofu. mi ngi féetewoo fële relais fan waaw fa la féetewoo waaw. macha allah loolu am na solo ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf yéen tamit ma leen di ñaanal rek yàlla na leen yàlla yóbbu ci kanam a kanam. ñu leen di dégg fu kawe. yàlla mun na ko te yàlla na ko yàlla def. jërëjëf. soxna si ziar naa nga baal ma rappelé ma tur bi. Ndeye Xaar. localité Saint-Louis. waaw. tey jii nga ñëw si matinaalu gàmm gi fekk la fii si xabru maam Cheikh lan ngay ressenti. waaw dañuy ñëw ñaanal ko parce que amuñu fayam dem nag wàccal ñu fi sëñ Moustapha Sy suñu responsable moral bi nga xamante ni yar nañu jàngal nañu xamal nañu suñu diine mokkal suñu tay si rek lépp macha allah di ko ñaanal yàlla tas ñu si barkeem rek barke si naam ko allahumma gauche gis fi sëñ bi ziar naa la. delloo ziar weer. nga bàyyi nga rappelé nga tur bi. Modou Ndiaye localité Saint-Louis. Modou Ndiaye après 2 ans yi nga xam ne ñëwuñu fi nga xam ne mooy Tivaouane def gàmm bu mag tey jii lan mooy sa ressenti. kontaan nag am mbégte rek xam naa di jaajëfal suñu sëriñ suñu wasila suñu lépp suñu sang lépp koo xam ne lu papa doon def suñu ay yaay moo ñu def suñu kay ko moom am ñu fayam te ñu moom dans 2 ans bu di gàmm nañu kon ça digg dañuy gàmmaat comme ni ñu daan gàmmoo rek waaw. macha allah tey jii nii matinaalu gàmm bi nan nga koy dundee yaa ngi fii si xabru maam Cheikh pour ñëw ziar ñaanal suñu maam. mbégte rek di kontaan rek saa su ne di kontaan di saa yu fu nekk moom di jaajëfal suñu sëriñ suñu lépp ak Cheikh Ahmed Tidiane capitaine ak suñu góoram Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy suñu borom sàmm leen aar leen laq leen fa lox yaa ko dul àgg. ok macha allah sëñ bi ziar naa la. delloo ziar di baal àq nit. ok bon gàmm. góor gi ne